suivre seen émission ak Yélleef jëm ci li nga xamante ne moo di liggéeykat yi ñu ne ci suite bi nag dañ ci dalal koo xamante ne nii mu ngi tudd sëñ Mouride Dieng borom tur bu neex bi waaw mi ngi nekk syndicaliste bokk ci li nga xamante ni moo di bonneterie confection ci kuréel gi ñuy woowee CNTS nekk Centrale nationale des travailleurs du Sénégal dirigé par monsieur le camarade Mouriddyah voilà tey damay nekk syndicaliste ne wax camarade comme ñoom camarade monsieur Mouriddyah moom la ñu dalal ci sunu plateau mu nekk koo xamante ni mooy ñëw waxtaanal ñu ci dox ñu ay éclaircissement ci li nga xamante ni sëñ Ousmane Sànq wax na ko fii nii muy dañuy dund foofee nga xamante ni moo di Sénégal waaye laata loolu rek dañuy def benn élargissement dem rek xaw a tourner tuuti rek laal ci li nga xamante ni moo di ak yelleef liggéeykat bi ak lan mooy code du travail ak yooyu noonu parce que yoon la nit ñi xam ko askan wi xam lan mooy loolu door a mën a dugg ci li nga xamante ni moom la sëñ Ousmane wax ci cas bi ñu lay ziar bu baax a baax sëñ Mouride ziar nañ soxna la jox sama coy bu baax di kontaan ci teew bi nga xamante ni teew na di gërëm sëñ Koso tamit bi nga xamante ni moo jàppandal seen ñëwin fii nii ziar nañ sëñ Koso wax dëgg soxna Ruba ñi ngi kontaan ci dalal ki nga xamante ne dalal ngeen ñu ko ci li nga xamante ne nag dañ ciy nabbi waaye balaa dara dañuy nuyu téléspectateurs yi ak ñi nga xamante ne dañ leen di suivre ci internet bi di leen nuyu di leen ziar di ñaanit émission bi lépp doon njëriñ ndax defe naa loolu mooy jubluwaay bi donte nag lottu nañ ci leeral yéen yi waaye li nga xamante ne xam nañ ko ci suñu kéem kàttan danañ ko leeral ngir lépp doon njëriñ di ñaanit suñu borom nangul ñu lépp amin yàlla na suñu borom nangul ñu lépp comme ni ñu ko waxee rek muy maanaam ñu bëggoon rek xam rek lan mooy àq ak yelleef liggéeykat bi ci fa muy liggéey waaw waxtaane àq ak yelleef liggéeykat bi moom daa mel ni xaw naa yaatu loolu ba du xaj ci benn jataay ndax daa am loo xamante ni mooy charte boo xamante ni moo tënk képp koo xamante ni da ngay liggéey ak ki koy liggéeyloo muy borom kër gi nga xamante ni mooy njaatigéem moom moo leen ñu tuddee ko code du travail léegi code du travail boobu dafa leen tënk ñëpp waaye boo dee xool code du travail boobu dafa am fu mu sukkandiku laata muy nekk ndax Sénégal dañu am li ñu naan charte ndeyu réew mi mooy constitution Sénégal boo demee tey ci article 25 bu constitution bu Sénégal dane bépp sénégalais am nga sañ-sañu liggéey daal ne nguurub Sénégal dana la gunge tetta la taxawu la ba nga am liggéey boobu ginnaaw boo ko amee tam danañ fexe ba teg lépp loo xamante ni moo lay aaral liggéey boobu ngir nga mën koo sàmm boo dee xool article 25 boobu moom lañ indi ci code du travail mu nekk article L1 bi maanaam pour firndeel loolu nga xamante ni képp kuy Sénégal rek nguurub Sénégalais taxaw na pour taxawu la ngir nga am liggéey te sàmm la liggéey boobu waaw macha allah gannaaw ba nga amee liggéey bi nga nekk ci biir entreprise bi lan mooy sa warteef ci biir entreprise waaw warteef gi moom maanaam ñaari dafa nekk maanaam wareef am na ak li nga xamante ni mooy àq ak yelleef yi nga xamante ni itam nit ki am na ko maanaam ci suñ fekkee dañ koy tënk warteef bi mooy nit ki da nga signé contrat bi nga signé mooy da nga ñëw jaay sa xam-xam wala sa doole maanaam jaay ko moo xam muy nit wala muy entreprise maanaam personne morale wala personne physique moo xam te mooy entreprise bi léegi moyennant rémunération maanaam jaay googu nga koy jaay ngir mën a fayeeku la waaw boo def loolu mooy warteef bi nga xamante ni am na mooy am xam-xam wala nga am doole ñëw jaay ko léegi jaay boobu nga koy jaay nag ngir mën a fayeeku la waaw loolu mooy tënk boo dee seet sax mooy li ngi tënk diggante liggéeykat bi ak njaatigéem donc obligation la ki nga xamante ne mooy njaatige bi mu fay loolu nga xamante ni moo di jaay googu nit ki di jaay dooleem wala li nga xamante ne moo di xam-xamam waaw loolu moom boo dee xool su fa amulee dootul nekk contrat de travail ndax su boobaa mën nañ ko tuddee tey travaux forcés ndax nit ki su fekkee day liggéey maam day jaay dooleem wala xam-xamam ki mu koy jaay maam dem ba jaay ko te amul sañ-sañu fayeeku kooku nekkatul contrat de travail mais day mel ni lu ñu koy teg lu mu sañ ta bañ te loolu yoon da koo dàq waaw moom kon képp kuy liggéey li tax contrat de travail mën a exister ñett yi faw mu nekk maanaam nit ki faw nga jaay sa doole wala sa xam-xam mooy faw nga def li la tax a jóg mooy liggéey ba ginnaaw liggéey ba itam da ngay jël maanaam da ngay dox ci sañ-sañu ki nga xamante ni moo la jël pour nga liggéeyal ko
léegi nag moom li mu warloo yow mooy fay la bu waxtu ba jotee. macha allah loolu moom jàpp naa ne leer na boo liggéeyaloo nit ki ba weer dee li weerloo moom mooy nga fay ko ñaqam ba ndax moom la ko war muy lewal li nga xamante ne moo di liggéey bi mu ngi koy def ngir bu weer dee mu mën cee dundal njabootam. kon loolu da ciy am solo bu baax. muy mel ni wax nga sànq ci mbiru li nga xamante ni moo di code du travail ñu bëgg a xam source bi rek lan la fan la jógee ak ndax biñ koy teg xool nañ ñun li nga xamante ne moo di suñu réalité. waaw loolu moom xam naa ne danañ sawar sax ci tontu ci. ndax sénégalais yu bëri umpale wuñ ne maanaam bëri na texte laa koy tuddee wala loi moo xam loo xamante ni ba ñuy ci fi ñuy xalaatee di ko defee du sunu xalaatu bopp maanaam du ñu sukkandiku ci sunu aada wala sunu cosaan wala sunu diine. dañuy def li nga xamante ni moom la tubaab bi def moom la ñuy indi moom la ñuy copier indi ko lu ci ëpp nag suñ ko indee day boo dee seet sax day yées li tubaab bi def maanaam li tubaab bi def toujours mooy gën a ñun li ñuy indil. waaw loolu boo dee xool kon dañ naan code du travail foofu ci tubaab yi la jóge ndax Sénégal toll na jamono ginnaaw bu ñu jógee ci traite négrière maanaam dugg nañ projet colonisation. colonisation boobu nag tubaab yi ñoo ñu coloniser woon donc ñoom ci seeni loi lañ doon dox ginnaaw ba ñu demee tam boo dee xool li fi tubaab bi bàyyi woon dañuy fexe rek def ay retouches am na ñuy soppe yu demee noonu mais am na ci loi yoo xam ne daanaka boo dee xool sax bu ñuy àttewu moo jiitu na indépendance Sénégal te ba léegi moo fi nekk. te da ngay gis par exemple tey ci ay convention yoo xamante ni 1953 lañ ko signé woon. convention yi mooy dox ba léegi. fi ñuy wax. waaw code du travail daal moo fi am ay soppeeku mooy ginnaaw indépendance yi code du travail bi njëkk a am bu nekk 1961 mooy ay soppeeku yi am ba bii fi nekk ak jamono yi ñu toll nii muy 1997 guddi yi ñu toll nii sax am na ay soppeeku yu amaat boo dee xool lu ëpp ci code du travail bi mi ngi fa waaye am na ay modification yu am. yoo xamante ni mi ngi génn ci avril bi xam naa yooyu nag saytoo guñ ko noonu pour gën caa mën a wax waaye am na ay modification yu am boo xool dañ naan léegi kon day nekk loi boo xamante ni dañ naan loi 97-17 du 1er décembre 1997 mais modifié waaw en avril 2022. ok même loi bi damay dafa am ay modification am na ay modification ci dañ ko gën a yeesal daal. waaw dañ ko gën a waaw am na ay soppeeku daal xaw ma nag ndax lu yees la wala waaye daal am na ay soppeeku ndax xam naa il faut ñu xool ko doog ci mën a addu. ok mu doon loo xamante ni tubaab bi ñoo ñu ko fi indil donc ça veut dire que jëluñu suñu réalité religieuse ni sociale ni nga xamante ni mooy culturel. dina def ñoom selon ñoom. ni ñuy dundee ñu imposer ñu loolu nga xamante ni mooy loolu. waaw loolu moom firnde gi ñu la ciy jox mooy boo demee ci convention interprofessionnelle bi nga xamante ni ñëpp ñoo ko bokk même képp ku nekk secteur privé ci nga bokk ci ngay àttewu mooy convention bu tënk convention yëpp boo demee ci permission exceptionnelle yi. fi lay firndeel ne lii du suñu réalité ñun mooy boo demee ci permission exceptionnelle yi tey ci misaal dañ ne nit ki bu fekkee ne dafa am mariage maanaam moo xam muy ku liggéeykat bu góor wala ku liggéeykat bu jigéen bi ñu di ko takk wala muy takk am na ñetti fan yoo xamante ni da koy am sañ-sañu toog ba pare ñu fay ko. léegi boo demee ci wàllu décès ñu ne la tey par exemple liggéeykat bi bu fekkee ne ki mu nekkal moo xam liggéeykat bu góor bi wala ku jigéen ki dafa faatu. wala doomam koo xamante descendant direct la ci moom doomam. ñu ne la am na sañ-sañu toog ñeenti fan yoo xamante ni da koy toog te dañ ko koy fay. ñu ne nag bu dee papa la wala yaay la wala papa la wala yaay la ñu ne la am nga ñaari fan. kon cela veut dire que ki defar texte bi. kon bu doon góor la maanaam dañ naan soxna ak doom la gën a fonk ni papa ak yaay. te nag sunu diine ak sunu aada. mayuñu loolu maanaam sunu papa ak sunu yaay waruñu ko yemale ak dara. waaw kon loolu rek dafa duy sëkk firnde ne kon lii ñuy def sukkandiku ci sunu nga xamante ni mooy réalité yi ñuy dund ci Sénégal. beneen bi ci desit boo xoolee li xew ci këru liggéeyukaay yi da lay yokk firndeel ne maanaam liggéey bi lañ gën a jox gëdd ne nit ki. ak maanaam ak relation sociale bi nga xamante ni nit ki war na ko am ak famille ak leneen ak leneen. moo tax da ngay gis tey nit ki am jafe-jafe tey ci misaal nga nekk ci bërëb di liggéey. ñu woo la téléphone ne la sa dëkkandoo wala sa mbokk mën a jege wàcc na nit ki day am jafe-jafe bu ne pour mën a dem wàcc sax mën a dem fekk ji denc la loolee nag muy firndeel encore une fois de plus ne relation de travail maanaam liggéey bi dañ gën a fonk ni nit ki ak relation bi nga xam ne moom lay mën a ak famille maanaam kon génn nañ ci cadre africain génn nañ ci cadre sénégalais. ci loolu nga yaakaar ne jaaduwul woon suñu dirigeant yi bañ ñëwee gis ne loolu am na fi ñu woo ñu changé ko radicalement ngi indi loo xam te ni mooy suñu réalité wala loolu. jàppandiwul woon. waaw loolu lu mën a nekk la mais day fekk waxtaan am ñu xool it ñi nga xam maanaam tey jii bépp texte boo xamante ni war nañ koo def
teg ko nit ñi di ci àttewoo balaa ñu koo def ñu delluwaat ci population bi maanaam delluwaat à la source xool lan mooy suñuy réalité xam ne lii bu ñu ko defee dana dëppoo su ko defee loolee suñ ko tegee dana mën a méngoog ñun réalité yi nga xamante moom la ñuy dund waaye ne lu ci ëpp ay nit ñooy toog ci benn bërëb maanaam ñu ko mën a waxee nekk ñeenti miir wër leen ñu décider à la place de tous les Sénégalais waaw loolu daal mooy jafe-jafe gi nga xamante moo ci nekk doy na waar kon day firndeel ne rek na lii nga xamante ne moo di code du travail seulement doyul ci li mën a àtte ki nga xamante ne moo di diggante liggéeykat bi ak ki koy liggéeyal ndax am na yeneen yoo xamante ni day ñambaasu ci biir yu gën a mën a jàppale la fi waaw maanaam boo dee xool comme article L1 boobu ma la wax maanaam ba mu ne nguurub Sénégal dana def kéem kàttanam ginnaaw bi nga amee liggéey bi wala ba mu la gungee ba nga am liggéey bi dana def kéem kàttanam ngir nga mën a téye liggéey boobu maanaam liggéey boobu nga mën caa sax loolee li muy wundu mooy am na yeneen yoo xamante ni da ciy jokkuwaat ndax code du travail bi rek yemul doyul ndax lépp mënu caa xaj léegi nag foofee nag am na yeneen yuy dugg mooy comme convention yi tudd léegi nii lu mel ni décret yi lu mel ni arrêté ministériel lu mel ni accord même d'établissement ak yeneen ba habitude sax parfois dina bokk ci li nga xamante ni dana bokk ci li nga xam day greffé wu ci wàllu liggéeykat bi ak ki koy liggéeyloo. habitude c'est-à-dire. maanaam tey jii ci misaal mu ngi tuddee mën nañ ko maa ko tuddee habitude mais day mel ni li ñu tuddee avantage acquis. ok avantage acquis mooy tey ci misaal loo xamante ni nit ki. ba muy signé contrat bi wala ba contrat bi di dox loolu bokkul woon ci contrat ba ñu dem jamonoy dox ba am loo xamante ni ñu ngi ko koy jox te bokkul ci contrat ba am na diir boo xamante ni bu ko amee rek day nekk un droit moo nañ tuddee avantage acquis donc ça devient une habitude waaw ok ñu mel nit ki di liggéeyal di nga koy liggéeyal chaque fin du mois jotee mu am dara lu mu comp jox la ko te bokkul woon ci loo xamante ni c'était discuté au préalable waaw ma ngoog tey ci misaal mën nga jël lu mel nii gratification bëri na contrat yoo xamante du ci figuré ak anam yi mu war a amee tey lu mel ni comme avance yi ñuy joxe ay avance tabaski ak ay avance korité boo dee xool booy signé contrat loolu du ci bokk léegi nag loolu nag bu fekkee ne kër gi mi ngi koy joxe am na condition yoo xamante bu ko respecté mooy ñetti conditions yi muy fixité généralité ak constance bi loolu bu amee automatiquement ça devient un avantage acquis waaw macha allah li ñu bëggoon a xam rek balaa ñoo duggal ci li nga xamante ni moo di kaaw Sénégal Linda comme sëñ Ousmane bi mu toogee dafa li mu njëkk a évoqué mooy seen problème contrat ñu bëgg a xam rek yan xeetu contrat moo existé waaw contrat yi am moom li ñuy ci mën a limal mooy xam nga bépp maanaam liggéeykat saa su demee bay liggéey rek contrat taxaw na léegi nag contrat yi ñuy ute parce que tey jii ba ci journalier contrat li mais contrat journalier la nga xamante ni day tàmbale ci benn bésub liggéey am na CDD mooy contrat boo xamante ni am na fu mu tàmbalee day am fu mu yem am na contrat de stage contrat d'apprentissage maanaam bépp liggéey boo xamante ni nit ki mi ngi koy liggéey te rek jàppal na contrat la yaa ngi dégg léegi nag contrat yi nag moom mooy ute léegi nag bi nga xamante ni moo ci gën a moo coiffé yëpp mooy bi gën a fës mooy contrat à durée indéterminée moom la ñu tuddee embauchement waaw nañ embauché nañ ma mais boo dee xool même baatu embauchement boobu sax comme maam ñun wolof ñoo ko comprendre mais képp kuy liggéey rek embauché nañ la ba ci journal bi dañ laa embauché mais embauche bi benn fan la waaw mais lépp liggéey rek embauche la parce que bis bi ñu la woowee ne la kaay liggéey nit ki ngay wut liggéey nit ki itam soxla ko liggéeyal bu la jëlee ba jamono bi mu la jëlee rek embauché na la yaa ngi dégg léegi nag mu xam nag embauchement bi durée bi moo war a ñaan contrat à durée déterminée contrat à durée indéterminée contrat de stage contrat d'apprentissage yooyu yëpp ay xeetu contrat la. donc droit la ci nit ki boo ñëwee ci entreprise de liggéey nga am contrat boo xamante ne nii. c'est sur papier ou bien nga war ko mën a téye. waaw yoon da ne bépp xeetu contrat bu mu mënti doon dañ ko war a bind. benn contrat kese la yoon maye nit ki liggéey ko te du ko bind mooy contrat à durée indéterminée nga xamante ni tey ci misaal nit ki day ut liggéey kii bëgg ko liggéeyal mu ñëw ñu waxtaan juboo nii ci cadre rek bu na ko tàmbalee embauché na ko boobu rek la yoon maye. boo dee xool bépp contrat bu mu mënti doon su fekkee ne sàmmantewul ak yoon su yoon di condamné maanaam da koy condamné pour mu nekk contrat à durée indéterminée parce que sàmmantewul ak li yoon santaane. boo dee xool kon contrat à durée indéterminée kese la yoon maye nit ki liggéey ko te duñ ko xaatim. waaw moom kese. macha allah ñu ñëw ci li nga xamante ni nag moo di kaawu Sénégal bi
comme ni ko sëñ Ousmane waxee mu ñu nekk ci benn requête boo xamante ni dañ ko bëgg ñu defal leen ko muy ay seeni àq ak seeni yelleef yi nga xamante ne am nañ ko foofee ci entreprise bi dañu gis ne dañ ko bafoué ñoom ñu ñëw pour bëgg ko rétablir bëgg a tegaat loo xam te ne moo di yoon durant am na ay années yoo xam te ne nii seeni parents ñu ngi ko fa doon dund ñoom nag ñu ñëw en tant que jeune des jeunes conscients ñëw ne xam ne lii nii kat du yoon la ñu jëlee ko fi ñoom ñu ñëw indi seen stratégie teg ko li mu fi wax yëpp muy li nga xam te ne ñoom la ñuy dundee ci biir entreprise boobu la ndax yoon la nit nekk ci entreprise di ko dund noonu. waaw foofu moom suñu gis-gisu bopp la nit ki mënta joxe lu mu amul loolu moom foofu ñu xam loolu léegi nag li ñu mën a dimbali mooy garde-fou yi ñu teg mooy texte ak loi yi ñuy teg nit ki mën koo respecter. li tax ñu tàmbalee foofu mooy tey Sénégal ay coréens ñoo fa ne. tey boo dee xool ci wàllu maanaam respecter àq ak yelleefu doomu aadama Sénégal dafa raw Sénégal dafa raw Corée. dafa raw du ñu benn. man bëri na pays asiatique yoo xamante ni man ay asiatique yoo fi nekk ubbi ay entreprise boo dee xool jafe-jafe yi ñuy dund mooy ñi ko sos ñi sos entreprise yooyu ñi investir ñoom li am seen dëkk moom la ñu am moom la ñu xam bu ndikkee moom la ñuy indil. maanaam kon cër bi nga xam ne da nga koy dox doomu aadama yërmande gi am ci ñun Sénégalais ñoom amul ci ñoom xamuñu kon mënuñu koo joxe léegi nag ndimbal gi mooy ñi fi nekk te war a teewal loolu fexe ba loolu mën a nekk ñooñu ñoo war a def li leen war. su loolu amulee kon. lii ñuy dund nii du fi jóg waaw ndax maanaam tey ci misaal da ngay xool boo dee laajte liggéeykat yi yoo xamante am nañ expérience dañ naan la liggéey ak tubaab moo gën liggéey ak ku dul tubaab parce que boo dee xool comme ñun suñu démocratie comme ni ñu ko tuddee démocratie boobu ñuy wax ñu ngi koy royee ci tubaab yi kon tubaab yi ñiy roy ñoom buñ dikkee dañuy respecté àq ak yelleef doomu aadama maanaam dañuy respecté doomu aadama côté boobu dañu cee sut moo tax boo dee xool boo liggéey ak ñoom ci ngay ëppee avantage ci ngay ëppee alal ak lépp même salaire bi ngay fay ci lay gën a baaxee ndax dañuy xaw a référé li xew ci seen dëkk ñoom. léegi nag bu dee da ngay liggéey ak sénégalais beneen mbir la ndax tey jii loolu ñu ngi koy dund day gis sénégalais boo xam ne day ubbi entreprise fin du mois jot mu war a fay salaire am maanaam dem maye ji tànn béer xaw dem subventionné tànn béer wala ñu tuddee ko làmb ak yu demee noonu te boobu ba muy def loolu dafa joxe ay millions boobu mi ngi yor ay sénégalais yu mu war a fay te du leen fay. nga jël asiatique bi maanaam lim lay fay donte néew na mën naa teew waaye nag di maanaam coono yi ngi ciy daj daanaka bañ a liggéey sax day gën léegi nag loolee liñ ci mën a dimbali mooy ay texte ak ay loi ñi ngi fi am ñoo xamante ni dañ fi nekk pour mën a sàmm loolu ndax nit ñi mën a sàmmante ñooñu mais ñooñu buñ nelawee rek lépp maanaam mooy tax li ñuy dund ñu di koy dund mooy jafe-jafe yi ci entreprise yi. comme ni nga ko waxee suñu dirigeants yi ñi war a wax ñoom ñoo waxul wala ñi war a réagir ñoo réagir parce que jàpp naa ne kuy ubbi entreprise ak loo mënti doon nga nekk sénégalais ou bien nga nekk étranger am na ay conditions yoo xam te ne da nga ko war a remplir licence bi nga war a jënd ak yenn yi cahier de charge bi nga xam te war nga ko respecter mais ci cahier de charge boobu doon normalement war na ci am point boo xam te dañuy wax ni c'est obligatoire employeur bi respecter ak yelleef employé bi. waaw loolu boo dee xool xaw ma ndax dina ci am ndax gisuguma cahier de charge bu ñu jox un employeur maanaam ku am yéene investir au Sénégal mais li nga xamante ni moo nekk à la place publique ñëpp gis ko mooy njëkkeel ci code du travail bi. maanaam tey jii ku sàmmonte ak code bu fekkoon ñu ngi doon sàmmonte ak code du travail bi kon jàppal ne jafe-jafe du am ci këru liggéeykaay loolu rek dafa doy sëkk. li fi nekk as néew donte dañ ne baaxul war nañ ko mën a améliorer mais bu ñu sàmmonte woon ak moom kon jàppal ne jafe-jafe du am ci këru liggéeykaay yi. waaw kon donc loolu rek dafa doy sëkk. waaw doy na sëkk. loolu mooy solution bi nañ dem xoolaat li nga xamante ni moo di code du travail ngir mën a dimbali liggéeykat yi ba tey ci cadre boobu rek comme ñoom conditions yi nga xamante ne ñu ngi koy évoquer dañuy dem tamit ci li nga xamante ni moo di seen heure de travail. ndax wax na ne dañuy liggéey de 8h à 17h. te rémunération bi ci war doonul rémunération boo xamante ne dafa proportionnelle ak seen heure de travail. ndax ils ont raison ou pas. waaw li ci njëkk mooy nit ku ci nekk booy liggéey dafa am lu ñu tuddee catégorie maanaam poste de travail bu ne dafa am catégorie buñ ko boo xamante ni moom lañ naan tey ci misaal lu ci ëpp. ci entreprise yi kii dawal machine dañ naan la 5e catégorie la exemple léegi nag boo dee xool pour nga mën a wax ne nit ki niñ ko fay jaadu na wala jaaduwul foog nga xam d'abord moom li muy liggéey ci entreprise ba. mooy catégorie bi nga xamante ni moom la nekk léegi soo xamee catégorie bi mu nekk
tey jii nga mën a wax ne catégorie bii ñu ko affecté waru fa woon nekk wala war na faa nekk moo njëkk. beneen bi ci des tam ñu war koo leeral mooy bu mu sukkandikoo ci li leen di fay ñoom mooy heure 380 boobu kooku boo dee xool daanaka moom la ñuy fay gardien yi maanaam boo dee xool taux horaire gardien yi 378 virgule xaw ma 16 la genre yu mel noonu donc ñoom li ñu leen di fay dafa ëppale boo ko doon calculer ci xaalis da nga naan 0,138 francs la defe naa moom lañ yokk mooy 100 moo indi 380 ba. ndax 380 bi amul ci convention bi ñu nekk ñoom ndax ñoom ñu ngi ci convention confection. léegi nag est-ce que nit kiy liggéey maanaam un ouvrier buy liggéey war nga koo mën a fay deuxième catégorie loolu mooy coow li kon cela veut dire que ñoom ñi ngi leen di xaw ma dañ leen di exploiter laa mën a wax exploitation bu bon sax lañ leen di exploiter. mooy ñoom ñi ngi liggéey en tant que des ouvriers ñu leen di fay comme des gardiens mooy deuxième catégorie bi ñu leen di fay. waaw loolu moom du yoon. donc ils sont dans le droit de réclamer ñu defal leen augmentation de salaire. non doo réclamer augmentation de salaire da ngay réclamer régularisation. ok waaw dañ laa war a régulariser parce que yaa ngi liggéey lii par exemple waroon nekk catégorie boo xamante ëpp na deuxième ñu lay fay deuxième. d'ailleurs même loolu sax suñ ko toppoon war nañ leen a mën a fay rappel. par exemple diir période bi ñu fa nekk. yaa ngi dégg wala bokk ci 5 ans yi parce que lu ci ëpp ci boo demee ci article boo demee ci code du travail bi dana la maanaam nit ki su fekkee ne toog na lu tolloog 5 ans. yoo xamante ni am na ay yelleef yoo xam wala àq yoo xamante waroon na koo laaju ko surtout ci côté pécuniaire da koy perte. waaw léegi léegi nag su fekkee ne nag ñu ngi ci 5 ans yi am na droit réclamer ko kon ça veut dire que ñoom bu ñu demoon di ko réclamer dañuy réclamer maanaam rappel différentiel de salaire. mooy li ñu doon liggéey. li ñu leen doon fay méngoowul ak li ñuy liggéey. loolu ñu tuddee rappel différentiel de salaire. macha allah ci suñu première partie ñu ngi doon wax si li nga xamante ni moo di pause yi nga xamante ni war nañ ko am ci liggéey ji. ñu jàpp ni ci maanaam ci loo xamante ni liir nañ ko muy maanaam pause bi nekkul pause boo xamante ni de doon une pause obligatoire si et seulement si ça a été notifié ci li nga xamante ni moo di ci contrat bi ñu bëggoon nga leeral ñu foofu ndax foofu fi ñu ko sukkandiku noonu la wala. waaw loolu moom jàpp naa ne xam naa ne xaw ma fi ngeen ko liiree waaye dafa mel ni dëppawul ak li yoon wax. boo demee ci convention bu bees bi génn ci 2019 bi décembre 2019 d'ailleurs sax pause bi dañ ko jëlee 30 minutes yóbbu ko 45 minutes. parce que dañ ne bépp liggéeykat boo xamante da ngaa nekk ci poste boo xamante ni dañ naan poste boo xamante li ngay liggéey da nga koy liggéey d'un seul trait. mooy poste continu la. léegi dañ ne la am nga maanaam boo ci dee def 6 heures de temps. dañ ne am nga droit am 45 minutes de pause. loolu moom la yoon wax léegi nag ñoom tey boo dee xool comme li ñuy wax 8 heures 17 heures liy firndeel ne entreprise bi teguwul ci yoon mooy 8 heures 17 heures ñu jël pause 1 heure de temps kon ça veut dire que ñoom pause bi mayu ñu leen ko dañ koo fayeeku. parce que bu fekkoon dañu leen jox pause bi kon ñoom ñi ngi liggéey normalement 7 heures 15 minutes maanaam boo duggee 8 heures 16 heures nga war a wàcc ak 45 minutes pause. donc temps de travail bi day nekk 7 heures 15 minutes. yaa ngi dégg léegi nag kon le fait que ñu yóbbu leen ba 17 heures ça veut dire que dañoo fayeeku pause bi mooy arrêt de travail lañ ko def. maanaam boo liggéey 8 heures par exemple supposons ba 13 heures da ñoom entreprise bi daa considéré ne da ngaa wàcc. comme su fekkoon da ngaa wàcc ñibbi sa kër ba 14 heures nga ñëwaat gontu si mais li tax nga xam ne nekkul du arrêt de travail pause la mooy ci loolu ba muy am nit ki buy wàcc 13 heures du dépointé. suy gontu 14 heures tam du pointé waat kon ça veut dire que benn pointage mooy am mooy pointage bi muy ko pointé buy xëy si ak dépointage bu muy dépointé muy buy wàcc kon cela veut dire que diirub li mu nekk foofu il est à la disposition de l'entreprise. kon ça veut dire que li mu liggéey kenn fayu ko. mooy 8 heures 17 heures boobu kenn fayu ko parce que dañ ko doon fay une heure supplémentaire. donc ça veut dire que 8 heures 16 heures la waroon def 16 heures 17 heures supplémentaire la. parce que am na droit am 45 minutes de pause. ok donc droit la ci ki nga xamante ni moo di employé bi buy liggéey ba heure pause am jot même su fekkee ne tax production bi am dafa bari dafa excessif ba bu du ko jeexal ci journée bi mu bàyyi ko dem jël pause am. waaw même foofu sax suñu duggee ci wàllu production maanaam du yoon ndax contrat bi nekkul contrat à la tâche comme nekkul contrat à la tâche nag am na loo xamante ni mënoo ko exiger nit. ñoom contrat à la tâche mooy lan. maanaam tey comme li ñuy wax maanaam il faut nga am 100 pièces il faut nga am 200 pièces doog a wàcc déedéet. contrat horaire la mooy 8 heures de temps la ñu signé ak entreprise bi. mais nekkul ne nombre de pièces la. même su parewul da ngay wàcc. déedéet parce que du maanaam du nekkul contrat à la tâche. maanaam à la tâche bi mooy
ba ñuy signé contrat dañoo signé ak yow par exemple 200 pièces. kon cela veut dire que bu fekkoon da ngaa xëy 8 heures 10 heures 200 pièces yi mat da ngaa war a wàcc. mais loo xamante ni yow même boo atteindre sa objectif tam doo wàcc. kon ça veut dire que amoo nekkul contrat à la tâche. contrat horaire la mooy contrat bi 8 heures la 16 heures kon 8 heures 16 heures la ñu war a liggéey. léegi nag entreprise buy liggéey soxla nga rendement. rendement boobu mën nañ xool yenn motivation la ñu mën a def ak liggéeykat yi ba liggéeykat yi gën a sawar ci liggéey bi mën sax jox leen lu ëpp ñoom li ñuy laaj. su boobaa sax liggéeykat bi ci grèm maanaam ci coobareem mën na sacrifier heure de pause ngir lan rendement bi nga xamante ni dinañ ko jox. mais cadre bi ñuy liggéey nii moom daanaka sorewul ak travaux forcés. mooy motivation bi rek motivation bi nga xamante ne nit ki warloo na ko ak employé mi di leen motiver. ngir ñuy mën di sawar di yàqamte ni mais nekk ci entreprise di liggéey. yàqamti woo lu dul ñibbi. booy xëy sa fit bi di tëf tëfi. loolu tamit am na loo xamante ni moo ko gën. ba tey ci seen revendication yi ñoom ñu dem ci li nga xamante ni mooy dem ci yoon. dem saisir li nga xamante ni mooy la justice ci seen problème ba porte plainte ki nga xamante ni moo nekk seen directeur des ressources humaines ci loolu tamit ñu dem ba am ci yenn kii yoo xamante ni parce que bu directeur bi demee ba na reconnaître leen en tant que des employés alors que moom moo leen defaloon signé loon prestation bi donc day doon lu doy waar. waaw lu doy waar la loolu li tax mu doy waar nag daa am bunt boo xamante ni dañ ko ubbi. maanaam dafa mel ni c'est une boîte à Pandore depuis 2009 la ñu indi benn décret boo xamante ni 2009 la décret bi 2009 14/12. nga xamante ni day mel ni tey ci yoon dafa waroon ñëw pour régulariser travail temporaire mais dafa mel ni dafa gën a digul liggéeykat yi ci ay guut. décret bi ndax boo dee xool ci moom ci la ñuy sukkandiku pour mën a contourner la loi. benn bi ci njëkk mooy boo demee ci code du travail article L45 dane contrat à durée déterminée. waxuma la temporaire dane contrat à durée déterminée mooy contrat boo xamante ni dafa am fu mu tàmbale am fu mu yem ñu ne waruñu koo def ngir ne maanaam poste bi nit ki yor dafa bokk ci activité entreprise bi kon kooku waruñu nekk contrat à durée déterminée. maanaam nekkul contrat boo xam nekkul poste boo xamante ni saa su ne. dañ ko defal contrat à durée déterminée tey ci misaal comme ñi ngi ci cadre télé technicien bi nga xamante ni mooy liggéey ci télé bi nga xamante ni tey jii poste bu ñàkkoon tey télé bi du dox. kon ça veut dire que activité entreprise bi poste boobu poste clé da cee bokk. kooku contrat mu waru nekk contrat à durée déterminée. rawatina nag nga di ko jël di ko def prestataire. mais malheureusement Sénégal looloo fi am léegi. tey ci misaal boo jëlee kaawu banque yi banque. caisse dafa bokk ci banque mais léegi boo demee daanaka banque yëpp léegi seen caisse yi ay prestataires lañ waaw donc mu nekk genre benn forme d'exploitation boo xamante ni moom lañ jël léegi Sénégal maanaam ci misaal day mel ni golo bay baabu dundee. ndax man ni ma jàppee contrat prestation de service mooy koo xamante da ngay ñëw lijjanti ay kayit ne am naa entreprise léegi beneen entreprise ne dafa soxla ay nit nga jël. oo nit ki wala bokk sax ñu dem fekk fa ay liggéeykat jël la jox la ko ne yow léegi yaa leen gérer léegi entreprise bi di la fay yow ngay fay ñële ngay dund seen kaw. loolu moo fi am léegi. moom exploitation de l'homme par l'homme. fi ñu toll maanaam daanaka dañoo dellu cosaan maanaam dañoo dellu ci jamonoy njaam moom la ñuy dund fi ñu toll nii Sénégal. est-ce que doy na waat dama lay njaam de buñ ci delluwaatee moom dana doy waat damay ragal dina am ñoo xam ne dañuy tëju seen kër ne dootuñu liggéeyi genre Lamine Cissé yi moom. su boobaa dañuy toog seen kër ne dootuñu liggéey ndax waaw loolu moom duñ ko mën a dund ak keneen muy ci kaw société intérimaire yooyu ngay wax parce que dama si gis benn cas boo xamante ne nii dafa day am ay employés mais ci sous-traitance lañ nekk mais instant bi dafa am ay difficultés yu mag parce que ñi ko war a fayaguñ ko pour mu mën a fay li nga xamante ni moo di employés yi mais employés ci boobu dañoo téye seen loxo ne dootuñu ñëwati parce que fayu leen mais comprendre ñu exactement font des choses affaire bi fu mu demee pour ñoom moom dafa lekk xaalis bi te fayu leen seen salaire. waaw loolu yëpp moom mënees na cee nekk mën na caa nekk ndax xam nga booy yore contrat intérimaire da nga war a am benn manne financière boo xam ne day nekk à ta disposition. ok maanaam tey jii ci fekkee dañu dem duggaat sax ci kaw Sénégal te entreprise intérimaire moomu laata Sénégal di signé parce que Sénégal dafa war a signé moom contrat de mise à disposition. noonu la contrat bi tudd bu ko defee balaa muy signé loolu am na ay saytu yoo xam ne war na koo saytu mooy ay garantie yoo xam ne xam ndax kii compte bancaire am
maanaam daraa nga fa. xam quittance yi mujjee def yi mujjee versé IPRES caisse de sécurité sociale ak impôt. loolu yëpp garantie yooyu yëpp Sénégal da ko war a jël laata muy signé ak moom contrat de mise en disposition. léegi nag contrat de mise en disposition bu amee bu ñu ko signé ba pare nag ci lay doog a mën a am sañ-sañu jël ay liggéeykat. di leen fa yóbbu. te sax warul fekk liggéeykat bu nekk Sénégal ñu di ko jox moom parce que kooku moo ko fa jiitu. ok comme ci cas bi ñu xam ne ñoom ay journaliers lañ njëkk a doon. ñu doog leen verser société intérimaire. beneen bi ci desit maanaam genre mascarade la rek maanaam naxe la ndax li tax mu nekk naxe mooy boo xoolee contrat bi mu ñu jox ñoom bi mu wane. contrat bi amul tur entreprise moo ci nekk wala tur boog lañ ci def mais amul siège amul dara daal amul adresse amul dara léegi entreprise boobu kon nan la def ba mën a ba exister ba mën a recruter ay nit. te contrat maanaam contrat tey buy signé ak bu mu mënti demee contrat bi dana am adresse. yaa ngi dégg mooy adresse entreprise bi signé ak adresse nit ki ñuy signé ak contrat. mais boo xool contrat bi peut-être liggéeykat bi am nañ adresse am mais entreprise bi amul adresse tey jii boo jógoon di wër entreprise bi fan nga koy seeti. kon ça veut dire que entreprise bi existé wul kon Sénégal ci boppam moo créé loolu. mu créé yoolu pour bafouer li nga xamante ni mooy seen i ak yelleef ndax nga comme ni nga ko expliqué booy dugg ci société boo xamante ni dafa am sous-traitance day nekk au début dafa woon dara nekk woon employé ci benn entreprise ñu jël la dugal la ci loolu mais ki ne ci entreprise di liggéey déjà kooku kenn du ko war a di dugal ci loo xamante ni moo di ay société sous-traitance comme ni nga ko waxee rek ak moom it ni mu ko waxee damaa jàpp ne ay affaire la yoo xamante ni daa am ci biir loo xam ne faaw ñu leeral ko faaw ñi war a wax jug wax ndax ñoom it ils sont dans le droit. effectivement si sama xam-xam bu gàtt. ci sama gis-gis bu gàtt. dama jàpp ne ils sont dans le droit parce que liñ leen di xañ foofu yëpp. dafa doy waar. dafa doy waar ci en tant que être humain nga koy xañ yenn yi. dafa doy waar ndax mi ngi wax fii li lekk dañuy toog toute une journée yoo xam te ne duñ lekk. wala nga jël sa lekk yóbbaale ko fa boo ñëwee ñu jël lekk bi denc ko. loolu tamit ci koo xamante ni ñaqam la lay dooleem la lay jox. te physiquement boo taxawul doo mën a liggéey saako bu feesul du mën a taxaw. maanaam dafa sax entreprise bi obligation la ci moom pour mu am réfectoire. c'est une obligation surtout nag nombre bi muy utiliser ak it heure yi muy liggéey donc c'est une obligation. boo xamante ne entreprise bi da ko woon def maanaam dafa doon am réfectoire nga xamante ni ñoom soxlawuñu sax dugal ñam ci biir ndax lépp lu ñu soxla dafa la nekk ci réfectoire. mais malheureusement nag loolu li ñuy wax la nii rek waaye daanaka ñi ko respecté à part entreprise li ma koy faral di wax rek entreprise occidentaux yi. occidental du moins ñoom peut-être ñoom ñooy respecté yooyu mais fii non asiatique yi ak sénégalais moom daanaka amu ci entreprise buy respecté loolu. donc état moo war a jël li nga xamante ni moo di responsabilité bu baax ci côté boobu. entreprise asiatique yi bu ñu ñëwee Sénégal ñoom it ñu xam ne ay sénégalais yi ñu fi fekk nekkuñu ay jaam te nekkuñu ay mala ay nit lañ comme ñoom ni ñuy bàyyee li nga xamante ni moo di seen dëkk parce que nekkuñu seen dëkk benn sénégalais du dem fi nga xamante ni moo di pays asiatique di fa implanter entreprise te di defee nu ko neex par force boo ñëwee da ngay topp ñoom li nga xamante ni ñoom loolu lañ bëgg parce que ñoom ñoo la koy imposer donc fulla ak fayda boobu tamit ñun ñoo ko war a mën a am suñu dirigeants yi ñoo ko war a mën a am fulla am fayda ba duñu permettre ñuy bafouer ak yelleefu benn doomu aadama ci li nga xamante ni moo di si entreprise bi ba tey ci seen revendication yi bokk na ci li nga xamante ni mooy seen heure de prière yi nga xamante ni dañ leen koy kii dañ leen koy xañ waaw loolu boo ko gisee maanaam ci benn côté mënoo blâmer entreprise bi parce que amu ci kenn koo xamante ni sa contrat clause contrat bi prière da cee bokk mais comme li may wax comme sukkandikuwuñ ci suñu diine sukkandikuwuñ ci suñu aada moo tax ñu mën leen a xañ yooyu mais su fekkoon ne bépp contrat maanaam contexte bi wala loi yi ñuy élaborer dañ ciy bàyyi xel loolu maanaam li ñuy dund ñun en tant que des Sénégalais yu demee noonu surtout nag nit koo xamante ni day def 12 heures ci entreprise nga war koo mën a may mu dem julli parce que prière bi julli bi du ko jëlal 5 minutes maximum donc le temps que muy jàppe ba ñëw ba julli maximum 5 minutes la donc boo jëlee ñetti waxtu yu ko fay fekk donc da nga naan 15 minutes à 20 minutes maximum lay jël ci heure de travail bi si nit kuy def 12 heures de temps kon loolu waroon nañu ko mën a tolérer léegi nag fekkee ne nit ñi tam bëri nañ yooyu bëri ñu xool ni ñu koy organiser ba du am maanaam du influencer ci cadre liggéey bi. waaw loolu moom xam naa ne direction bi moo waroon a am tolérance boobu. may leen loolu du leen wàññi dara. waaw du leen wàññi effectivement du leen wàññi dara ba tey tamit ci loolu rek dañuy gën a xuus rek ci li nga xamante ni moo di seen problème parce que mi ngi wax naan dañ toll ci am na ñaari date yu mu fi joxee ci tuub nag benn date bi dama ko jàppul mais 2013 bi jàpp naa ni mooy ci nga xamante ni ci lañ njëkk a jóg def révolte ngir bëgg li nga xamante ni mooy situation bi ñu nekkee mu dee waaye bañ ko defee ñooñu
ñooñu dañoo rëq seen digg indi leen ay problèmes yu doy waar. ñoom it ñu reprendre ko li nga xam te ne moo di 2022 def ko. mu am ci ñoo xam ne rëq nañ seen digg ndax tamit loolu bokk na ci ak yelleefu doomu aadama bi mu am lu ko metti jug di ko wax nga freiné ko. waaw direction bi moom dañuy jàpp ne mi ngi dans ses droits. ok mais c'est-à-dire néew ma dafa sàmmanteeg yoon c'est-à-dire su ma nee mi ngi jàpp dans ses droits mooy nit ki donte daa tooñ mais foo mu défendre boppam. yaa ngi dégg ci kaw défendre boobu muy défendre boppam tam jàpp na ne bépp moyen boo xamante ni am na ko pour mën a stopper lii di jóg da koy def. mooy couper la tête du serpent. ok yaa ngi dégg loolu moom moo tax mu ne il est dans ses droits mais tekkiwul ne mi ngi ci yoon. beneen bi ci des comme li mu wax noonu 2013 boobu yàlla dogal na daanaka dama ko dund ak ñoom. waaw j'étais acteur ndax syndicaliste bi fi nekkoon boobu ma jamono boobu maa ngi nekk en formation maa ngi nekkoon formation ci wàllu syndicat. donc 2013 boobu dama ko dund j'étais au cœur des événements. d'ailleurs même 600 personnes yooyu ñuy wax man jàpp naa ne ëpp na ko defe naa war na mat 800 personnes yu ñu fa dàq. donc loolu lu ñu dundoon la léegi nag lépp loo gis daa am yoon. maanaam tey ci misaal su may waxtaan ak travailleur li ma leen di wax dama naan leen ab travailleur saxaar la mooy wax bi sëñ Abdoulaye waxoon rek mooy bañ ko laajee diggante sëñ Fallou ak moom mu ne sëñ Fallou avion la fa ko neex ti man nag saxaar laa aw ma sañ-sañu wàcc raay. donc su may waxtaan ak travail lu ci ëpp dama leen saxaar ngeen amu leen sañ-sañu wàcc raay. sooy wàcc raay di daanu ci léegi nag wàcc raay boobu ñuy wàcc raay ci la patron bi di profité def le maximum. pour jox ñeneen ñi exemple war na leen gis ngeen damaa am doole ku def lii ma def lii déedéet fekk ñii ñoo wàcc yoon ba. loolu nag boo dee xool moo dal actuellement ni ba li xew nii loolu moo leen dal maanaam bëgg nañu am nañu yéene am nañu volonté waaye dese nañoo xam yoon ba. moo waral li dal nii seen kaw dal seen kaw ndax erreur bi ci njëkk boo xamante ni ñoom bu ñu xamoon loolu rek doy na exploitation mooy ba direction recruter ay nervi ñu dugg ci biir entreprise bi génne travailleurs yi ñoom bu ñu xamoon yoon ci côté boobu jour boobu rek seen am nañ ndam am ndam gi mooy bu ñu jëloon huissier mu ñëw def constat ba. maanaam boobu direction dafa def lookout xam nga bu doon travail dañ naan dañoo grève mais le fait que moom mu tëj entreprise am kon dafa def daleen lookout donc léegi nag ñoom loolu la ñu waroon exploiter tëdd seeni kër te danañ leen ko fay te dañ leen réintégré ñoom ñëpp. mais nag ñàkk a xam moo tax par exemple loolu ba mu amee ñoom ñu dem te jëluñu huissier pour constater ko léegi bu direction jëlee huissier constaté ko day mel ni ñii ñoo grève te fekk grève buñ dañoo ñàkk xam yoon ba waaw bu erreur boobu moo ci am maanaam boo dee xool li bëri na lu ci am ci procédure ba ñàkk a xam la ñoom mais bu ñu xamoon lii fi ñu yoon bi ñu jaar duñ fa jaar ba ci même requête bi ñuy def sax au niveau de l'inspection da nga xam ne soo ko déggee da nga xam ne dañoo dese maîtriser xamuñu wala ñi leen encadré xamuñu waaw ñàkk xam boobu nag moo leen dugal ci erreur bi nekk nii loolu moo permettre tam tey direction mën a segg mën a taxaw ci bunt bi diw mooy dugg diw du dugg loolu yëpp seen ñàkk xam la ñoom yooyu loolu nag la direction exploité te boobu fekkee ne juruñu seen i matuwaay direction day am dëgg seen kaw. ok donc ñoom dañoo profité ci seen manque de connaissance. très bien ci mbir bi. pour am faveur ci ñoom. très bien waaw noonu la demee nag noonu la demee maanaam travailleurs yi peut-être ils sont mal encadrés ci ba ñuy nekk en action léegi nag loolu nag la direction exploité. maintenant actuellement nii est-ce que possible da lu ñu mën a réétablir loolu ba mu nekk normal loolu mën na nekk kay lu mën a nekk la lu mën a nekk la ndax ñoom ay pexe la ñu am ñu fexe am ay pexe yoo xamante ni bépp loo xamante ni ñoom defoon nañ ko ba jàpp ne avantage la xool ci wàllu yoon yan bunt la ñu war a jaar ba lépp lu direction tabaxoon ñu maabaal ko parce que tabaxul ci kaw lu dëgër waaw tabaxul ci kaw lu dëgër moom lu mën a nekk la ça dépend nag ci ñoom ñii àndal ak ñi nga xamante ñoo leen di encadrer pour mën leen a teg ci yoon. waaw loolu moom waaw loolu foofu lay aajowu. macha allah day dépendre ci les personnes qu'il faut bu fekkee ñu ngi à la place qu'il faut. ñu mën leen a jàppale bu baax kon. lii dañu amoon solo. yow kat sa toogaay fii nii da ciy amoon solo ndax dina tax ñoom dinañ xam bu baax que ni ñoom maanaam jàpp nañ ne fi mu ne nii. ñoom ñu ngi ci dëgg bu baax a baax alors que ñoom ci seen ñàkk xam direction bi jël na ci avantage effectivement ba instant yi moo leen sut moo leen ci mën na def lu ko neex mën na dàq ñenn ñi mën na dugal jeen yi ci yoon boobu la nekk sax dàq ñenn ñi ci yoon boobu la nekk lu nekk mën na ko def ci yoon boobu lu ne mën na donc jaadu na nit booy def dara bul demee ak xët-xët nga dem ak xel effectivement bu ñu demee woon ak xel xëy na dinañ am mais xam naa boobu fougue de jeunesse jàpp na leen
bëgg nañ am coûte que coûte li nga xamante ni moom en plus ils ont été trompés. Effectivement parce que nee na toog dañ waxtaan carte sur table waxtaan. ba waxtaan ak ki nga xamante ni moom la ñu war a waxtaan ba kooku indi leen notification. mooy inspecteur bi. waaw comme quoi que ni respecté na li nga xamante ni moo lañ def dinañ changer. ba dinañ leen fay heure 400. mais bu ñu demee ba le lendemain. ñu changer li nga xamante ni mooy lépp. au dépourvu la leen affaire yi di jël da leen di jaaxal ba seen réaction mën na bañ a nekk réaction bu raisonnable. mooy li ma la wax rek loolu ba loolu yëpp mi ngi tegu ci ñàkk a xam ndax tey jii jàpp naa ne syndicat am na ci kër ga ndax am na ay délégué maanaam ñooñee lan lañ fay jëriñ ndax ñooñu ñoo waroon jël les devant bu dee xam nañu ba problème bi am nii du am tey maanaam travail yi boo desee da nga naan dañ leen a sacrifier waaw ndax effectivement li ñu wax dëgg la li ñuy dund jaaduwul mais nag ba ñuy jógee pour jëf maanaam dañoo ñàkk xam dañoo jëf ci ñàkk xam boobu nag moo leen indil jafe-jafe gi ñu nekk nii. léegi nag inspection tam bu fekkee ne inspection deful liggéeyam ndax tey jii amuñu sañ-sañ parce que autorité la moo fi toogal nguurub Sénégal ci zone France ba su fekkee ne dafa convoquer les deux parties ñu ñëw ñu waxtaan ba déggoo ba xaatim ko moom déjà PV waroon naa am. PV de conciliation bi waroon naa am wala mu nekk PV de non conciliation loolu c'était obligatoire parce que dañ ko saisir à travers une requête yaa dégg donc waroon na ko mën a sanctionner par un PV beneen bi ci des tam am na lu ko yoon jox mooy ay sanctions administratives yoo xamante ni yoon jox na ko inspecteur bi xëy na amul pouvoir de décision mais yoon jox na ko mu am ay sanctions administratives yu mën a def te lu mel ni mise en demeure lu mel ni observation def ko lettre d'observation lu mel ni mise en demeure comme lu mel ni constat d'infraction léegi loolee su ko defoon tey jii kon ça veut dire que direction Sénécor faw dana dellu ginnaaw ndax loolee bu demee tribunal dañuy exécuter maanaam daanaka procédure bi day yomb ci travail bi mais su fekkee ne deful loolu kon cela veut dire que dafa renvoyer travailleur bi ak liggéeykat bi dos à dos te pourtant xam na ne patron bi moo ëpp doole instant moo ëpp avantage instant boobu travailleur bi ndax travailleur bi xamul waaw donc nag loolu fëtu inspection la man loolu laa mën a jàpp ndax normalement su fekkoon ne inspection ni mu waroon taxawee na kon lii du am ndax mënuñoo ñëw ci moom en tant que autorité administrative waxtaan ba trouver un accord ba war ko signer keewe ko dellu ginnaaw ci loolu moom mu seetaan waaw loolu moom du yoon waroon naa saisir loolu bu yàgg mën ci ut li nga xamante ni moo di solution pour ce qui concerne syndicat ci biir entreprise genre soo ñëwee ci entreprise dañuy xaw a génn tuuti cadre Sénégal parce que am na ay éléments yoo xamante ne am na ñoo xamante ne ñu ngi koy xaar fi mu ne nii bëgg am élément de réponse ci loolu maanaam li nga xamante ne moo di syndicat dañ koy def créer day fekk entreprise bi ñëw am ko wala il faut rek situation bu désagréable am pour nga mën ko créer déedéet maanaam comme ni ñuy wàllu yoon boobu ñuy wax ci commencement bi mooy jël côté travail yu demee noonu loolu dañoo prévoir yooyu yëpp maanaam dañ ne à bépp entreprise bu nekk Sénégal boo xamante ni dajale nga fukki nit ak benn ba pare am existence su at maanaam bis bi ñu créé entreprise bi mu commencé fonctionner ba keroog muy at bi ma bés bi dellu si muy at dañ ne obligatoirement da nga war a organiser ay élections déléguées ci biir entreprise bi léegi booy organiser loolu nag day am soit syndicat mën na faa nekk comme syndicat mën na faa bañ a nekk loolu yoon prévoir na ko ndax su fekkee travailleur bu ci nekk am nga sañ-sañu syndiqué comme am nga sañ-sañu bañ a syndiqué comme borom këru liggéeyukaay yi am nañ sañ-sañu syndiqué comme am nañ sañ-sañu bañ a syndiqué loolu yoon moo ko indi léegi nag su ko organiser su fekkee ne jaar na fi mu war a jaar avisé na inspection avisé na centrale yi ne dama bëgg a organiser élection su fekkee bésu élection yi bu ñu demee ba egg ca amul syndicat bu ñëw dañuy def benn lu ñu tuddee constat de carence mooy loolu inspection mooy ñëw xam ne fat fii nu mu tuddati amul syndicat amu fi su boobaa danañ mën a organiser élection yi sans pour autant même syndicat am fa mais bu dee dafa am ay travailleurs syndiqués mënoo organiser élection yi sans pour autant même syndicat boobu teew. waaw obligatoirement day teew maanaam mais travailleur bi nag mooy jug uti syndicat. wala boog ñu ko mën a waxee. syndicat bi moo xam muy syndicat bi mooy mais l'essentiel daal war nañ travail bi war na syndiquer parce que c'est de son droit le plus absolu comme aussi c'est de son droit le plus absolu mu bañ a syndiquer
ok c'est une question de choix. waaw c'est quoi question de choix. question de choix la da koy neex mu def ko du ko neex bu ko neexee du ko def. ko espère ñu yaakaar na it xëy na yooyu dañ koo fàtte laaj ki nga xamante ni moo di sëñ Ousmane que ni ñoom seen syndicat bi doon na syndicat bu dëgër boo xamante ne nii dina leen mën a taxaw fii li war li war ndax nit ki boo ko dénkee say mbir ne ko yow laa yaakaar gannaaw yàlla yow laa yaakaar war na doon koo xamante ni ku mat la ba mën laa représenter fi effectivement effectivement waaw loolu moom dëgg la moom loolu moom dëgg la waaye nag maanaam bon mbir maa ngi nii daal tey jii jàpp nañ ne képp ku taxaw ci wàllu syndicat xam nga li la di tegu sa kaw ndax du jëf ji yem fii ndax dañuy jàpp ne ñun ñëpp lu ci ëpp gëm nañ yàlla te bés dana ñëw nañ taxaw ci kanamu yàlla pour rendre compte ci suñuy actes yi ñu doon dundee fii ci kaw suuf kon képp ku dugg ci wàllu syndicat tam jàpp nañ nga am nga conscience boobu kon jàpp nañ ne xëy na lii leen war a ñanga ca dañ ciy rafet njort. am conscience bi ak jëfe ko tamit day xaw parce que Sénégal moom Sénégal lañ nekk de. loolu moom beneen mbir la. sëñ Mouride Sénégal lañ nekk. te Sénégal moom. moo ngi noonu moo ngi noonu problème majeur bi ñu am mooy dañuy jël ñi nga xamante ni ñoo war a nekk fii xam-xam bi. ñu jëlee leen fi yóbbu leen feneen. mi ngi mel ni nga jël ki nga xamante ni ministre des sports la nga jël def ko li nga xamante ne mu di ministre de la santé. waaw côté boobu nag mel na ni dalul syndicat yi xam nga tax dalu leen mooy tey nga jiite syndicat du loo xamante ni maanaam du looy jëndi du da ngay toog ne par la force ma doon ko. travailleurs yi affilié ci syndicat bi ñoom ñoo lay wóolu teg la ci bopp syndicat bi maanaam syndicat bu xasee ba taxaw comme association la kenn moomu ko c'est un bien public képp ku ci bokk remplir les conditions am nga droit jiite ko léegi nag travailleurs bu ñu xool ni diw moo leen doy diw moom moo leen di jiite. ndax bañ na ko ba état sax amul sañ-sañu di dugg ci mbirum gestion syndicat. maanaam ndax yoon dafa protéger syndicat. protéger syndicat yi léegi nag loolee nag xëy na travailleurs yi ñooy def le mauvais choix. wala ñoo dul comprendre. waaye daal jàpp leen ne moom képp ku jiite moom travailleurs yi ñoo la jiital ndax ay travailleurs ngay jiite. te ñoom dañuy am conviction bi ànd ak yow pour nga mën leen a jiite. macha allah ñu ngi may xamal ne man li ma des ci waxtu bi daanaka bareetul. dañuy dellu fi nga xamante ne moo di Sénégal rek. pour su ko defee ñu mën a pour le moment ñu mën a tëj foofu noonu muy maanaam. ñoom seen situation instant yi fi mu toll. ñoom dañoo nekk ci li nga xamante ne moo di. situation bu xaw a compliqué ñee ñoo gën a mën a am avantage ci ñoom. direction bi ëpp avantage yi ñoom léegi espérons que yi ñi nga xamante ne ñoom lañ jël ngir ñu liggéey leen ci loolu jàppale leen dinañ renverser tendance bi jël bi gën a rafet jëm ci ñoom ñi nga xamante ne moo di travailleurs yi. loolu moom lañ leen di ñaanal maanaam sunu borom dimbali leen kàttanal leen ba ni situation bi demee nii mu mën a renverser waat ñoom ñu yoraat avantage bi. loolu ñu ngi leen koy ñaanal. ci biir loolu it xam naa ne faw ñu gën a yokk góorgóorlu ci côté boobu maanaam yokk gëstu yi. ndax daanaka léegi gëstu yomb na. surtout nag la nouvelle génération nga xamante ni dañu am possibilité utiliser internet ak yu demee noonu. seulement tam piège bi ci nekk dañ koy faral di wax mooy lire texte comprendre ko lire texte. ak comprendre ko ak jëfe ko du benn. waaw ndax bien vrai que nag kii la nu mu tuddati français la day boo defoo c'est du français facile sax laay wax. waaw texte yi c'est du français facile lépp lu jëm ci wàllu loi c'est pas compliqué nga xamante ni day accessible à tout le monde. mais nag comprendre ko ak jëfe ko du doon benn ndax benn virgule rek change texte bi. surtout ci wàllu législation du travail. donc yooyu yëpp nag dafa mot a xam. moo tax ràññee bu ko defee nit ki moom loo gëm te nekk ci suñu borom fekk si la ci. ñoom ñi ngi ci yoon ndax boo xoolee fi ñu jot a jaar yëpp pour ñu am ñu leen jàppale c'est parce que kon bëgg nañ. léegi nag li ci des nag mooy xëy na peut-être képp kuy Sénégal dégg problème bi te jàpp nga ne mën nga ci dara. ci taxawu leen. nga wasu ci àq. ndax après tout c'est le Sénégal qui gagne. ñu espérons que sénégalais ñu ngi leen dégg te dinañ jàppale bu baax. bu ñu jógee foofu rek question bi moom dafa doon boo xam te ni moom il faut ma poser la ko parce que ki ko sàkku ci man daf ko soxal lool muy maanaam dafa ne dañoo nekk ci benn situation. genre dañoo nekk ci benn endroit di liggéey. léegi jékki-jékki defal leen transfert. jóbbu leen d'un lieu à un autre. mais bi ñu fa demee avantage yi nga xamante ni ñoom la ñu war a am. amuñu ko fa amuñu prime de logement. amuñu prime yenn yu bari yoo xamante ni defuñu ko seen salaire yi sax pour ñu jot ci sax day dénk tout un problème. mu ne woon nag naa la solliciter ci problème boobu ñoom fan la ñuy mën a taxawee daal. waaw maam foofu moom dafa dugg ci contrat de travail bi. maanaam nit ki buy signer contrat de travail dafa am
maanaam am na date bu mu tàmbalee ak peut-être bu fekkee ne date bu mu war a yem wala mu nekk un contrat boo xam ne à durée indéterminée exemple mais dafa am ay clause mooy moom xam na bërëb bi mu war a liggéeyee. boo xamante saa su jógee fa lay jublu. yaa ngi dégg xam na li muy fayeeku léegi nag su fekkee bërëb bu dafa tuxu kon ça veut dire que contrat bi modifié nañ ko. modification de contrat day daal di tàbbi. yaa ngi dégg léegi nag liggéeykat bi mooy xool ndax modification boobu arrangé na ko wala arrangé wu ko parce que li tax modification dugg na mooy distance bi changé na. tey exemple boo xëyoon di def maanaam nga xëyoon fii di xëy Dakar jékki-jékki entreprise bi ñu transféré ko Diamniadio kon distance bi soppeeku na kon modification dugg na parce que modification de distance la léegi nag loolee ci yoon dañ ko war a waxtaanee bu juboo su fekkee waxtaan bu juboo amul. liggéeykat bi am na sañ-sañu bañ a accepter modification boobu su boobaa rupture de contrat day am mais rupture bi dañ koy imputer à l'employeur kon cela veut dire que dana ko fay lépp lu mu ko war a fay ci wàllu droit pour nit ki mën a dem léegi nag en général man yu mel noonu su taxawee sama kanam li may conseil travail bi dama naan la ndax boo bàyyee am nga ci loo jàpp. soo na ma déet ma ne la dama liggéey. waaw mais bu la leeree na nag am nga ci loo jàpp te arrangé wu la am nga sañ-sañu bàyyi dem nekk ci leneen. waaw mais boo dee jàppoo ci dara moom déjà plupart temps li may conseillé nit ki demande na demal nga liggéey ndax jamono bi moo toll foo xamante ni liggéey yombatul. donc nit ki bu amee liggéey lu mu mënti mel na ko jàpp. ndax nekk ci biir entreprise bi teewu laa xeex. maanaam lépp loo war a bañ ci kaw yoon mën nga koo bañ te nekk ci biir entreprise bi daa gën nga nekk ci mbedd mi di bañ. waaw foofu daal ñun fa lañ toll fa la ñuy def moo tax conseil bu laaj te toll nañ foo xam te ne Sénégal soo bañee dara sa morom dafay nangu effectivement donc vaut mieux nga accepter rek liggéey jàpp si di xool leneen li gën no teewul nag nga nekk ci biir entreprise bi di xeex parce que am na yoo xamante ni mooy dans le cadre des délégations maanaam gis nga ne lii mi ngi am ci entreprise bi te du yoon yoonu Sénégal nu mu tëddee nag mooy délégué bi la ñu protéger délégué bi la ñu protéger xëy na nag ak modification yu bees yi am ci code du travail bi fa mel ni sax sur le plan syndical am na travail yoo xamante léegi mën nañu am protection dans le cadre syndical nga xamante bu la dàqee pour de kii syndical yow dinañ la mën a réintégrer même xoolaguma ko carrément nag mais avant lii di am ci mois d'avril bi délégué du personnel bi rek la yoon protégé woon mooy depuis 1997 nga xamante ni mënoo dàq délégué te demoo demander autorisation inspection su inspecteur bañee mënoo koo dàq quel que soit faute bu mu mën a def te même bu inspecteur nangu woon tam tekkiwul ne dàq nga ko ndax procédure la ndax day nit ki day bu fekkee délégué bi dañ koo dàq am na sañ-sañu def recours auprès du ministre su defee recours auprès du ministre même bu ministre bi confirmer décision inspection am na sañ-sañu saisir nu mu tudd la cour suprême pour excès de pouvoir bu ministre bi def léegi donc seule cour suprême moo yor la dernière décision. donc tant que eggu la fa dañuy jàpp ne délégué bi dañoo suspendre contrat mais kenn dàqu. donc seul délégué moo am possibilité boobu. léegi nag comme noonu la demee nag nit ki soo gisee lu la naqar ci biir entreprise mën nga bàyyi ba di dox ndànk-ndànk di gëstuwaale mais di xaaraale en même temps élection délégué jot nga mën a postuler pour li nga xamante ni war nga koo mën a défendre nga défendre ko mais teg ko ci kaw yoon tam. parce que nekk délégué tekkiwul ne am nga pouvoir bu keneen amul déedéet maanaam lépp day tegu ci yoon li yaa ngi tegu ci yoon kenn mënulu la dara. xëy heure wàcc heure li la war nga nekk ca tey sàmmante yoon kenn mënuloo dara waaye leneen loo ci def lu lool nag su ëllëgee da ngay tooñ waaw su boobaa nag mën na nekk source boo xamante ni day motiver inspection bi pour mu mën a accorder licenciement bi donc ñoom pour répondre à la question dañu continuer di nekk fi ñu nekk tout en se battant effectivement ñu xeex ba li nga xam te ne moo di seen ak seen yelleef ñu mën leen ko respecter mën leen ko di ko bàyyi xel saa su ne donc ñoom amuñu syndicat amuñu syndicat donc. mais teewul leen syndicat teewul leen am délégué même ñàkk syndicat sax teewul leen am délégué. délégué non waaw peut-être am nañ délégué mais daal war nañ mën a syndiqué. ngir mën bu ñu bëggee wax. ndax mënoo bu ñu wax ndax ñëpp mënuñoo demandoo waxandoo. déedéet ñëpp il va falloir mu am koo xamante ni mooy taxaw. waxal la li nga xamante ni mooy li nga bëgg. donc yoon la ngeen dem uti li nga xamante ne xam naa ne yaa ngi may dégg yaa ngi may bàyyi xel li nga xamante ne moo di dem leen ngeen syndiqué ndax li ngeen bëgg ngeen mën kaa am revendiquer parce que vous êtes dans vos droits yéen a ngi ci baax parce que xam naa ne yéen a ngi liggéey ni mu waree yéen a ngi liggéey comme il faut fi ngeen nekk metti na sonn ngeen fa yéen a ngi ñafe kon dem leen ngeen xeex ndax li ngeen bëgg ngeen am ko bu baax kon sëñ Mouride bëggoon nañ lool kontaan lool wala azim teewaay bi jotaay bi moom xam naa ne moom buñ
ko doon yaatal fii ba saa su ne di ci wax du mës a jeex parce que dafa doon lu yaatu doon loo xam ne askan wi dañ ko bëgg dañ ko bëgg di ko seetal dañ ko bëgg di ko bàyyi xel ndax yu bari xamuñu ko yu bari ñu ngi nager dans l'erreur bëgg a dem di attaquer seen patron wala attaquer nangam te xamuñu ne ñoom fi ñu toog di attaquer ñoom li ñuy nekk li ñu war defuñu ko wala nangam wala fi ñu jaaruñu fa donc bu ñu amee ñu mel ni yéen ñuy toog ci plateau yi di leeral day doon loo xamante ne daf ñuy neex dinañ la dalal ci plateau gën a waxtaan gën a yaatal incha allah rabbi ñu bàyyi la rek nga tàggatoo téléspectateur yi lay wax dëgg fa yàlla sant nañ lool ñi ngi ñaan comme ni nga ko waxee ci tàmbali maanaam jataay bi lépp di njëriñ ndax loolu mooy jubluwaay bi maanaam nit ki moom boo nekkee ci réew war ngaa jàpp ne war ngaa bokk ci ñi tabax réew mi tabax réew mi nag tekkiwul ne faw nga def politique tekkiwul ne faw nga fës ñëpp xam ne déedéet jàpp nañ ne nit ki fi mu nekk fu ne su fexee foofu laab rek keneen def noonu kon fépp ay laab donc ci cadre boobu lañ nekk te it guddi yi ñu toll ni jàpp nañ ne noppi nañu pour lépp loo xamante ni suñu xam-xam egg na fa ndax jàpp nañ ne dajaluñ lépp su laajee ay jataay noppi nañ pour di bokk ak yéen jataay yooyu ngir mën di leeral yenn yi ngi tax jot na sénégalais yi ñu gën a comprendre maanaam wàllu législation du travail ba yenn njuumte yi dootuñu dal ci li nga xamante ni moom mooy sunu këru liggéeyukaay yi ndax jamono gi metti na kon kër boo dem benn wala ñaar ñoo fay liggéey fekk mbooloo nga fa kon liggéey boobu nit ki am lépp lu ñu mën pour sàmm la ko daf ñoo war comme ni mu waree nguurub Sénégal dañ jàpp ne ñun ñi nga xam te dañuy dox ci wàllu syndicat tam daf ñoo war macha allah waaw ñoo ngi sant nag wax dëgg fa yàlla émission ñu ngi leen di sant di leen sant ci dalal ngeen ñu dalal ngir ñu mën a addu ci li nga xamante ni mooy wàllu législation du travail ndax jàpp nañ ne buntu boole ñu ubbil la ngir ñu mën ci wax ndiñ mën ñoo dégg jërë ngeen jëf macha allah santaan nañ la bu baax ndax doon nga koo xamante ne ku ñu sollicité la doon da sa emploi du temps xat na lool waaye saa buñ la fëggee rek nga wuyu ñu sa disponibilité rek ñu ko won bu baax a baax kon santaan nañ ci baax santaan sëñ Koso mi nga xamante ni moo jàppal lépp sëñ Koso sama jëwri la mooy sama lépp waaw mooy noonu moo jàppandal li nga xamante ni mooy lépp di gërëm tamit di santaat bu baax nga xamante ni moo di sa assistante bi maa ngi tudd nag tur bi dama ko xaw soxna Mati maa ngi lay bégee moom nga xam ne am na ñeen ñu fa nekk waaye comme moo nekk ci kër ga mu ngi noonu maa ngi koy bégee jël naa nuyoo beeg lépp rek teg ko ci loxoom mu séddale ko gaa yëpp kenn ku ci nekk rek mu jox la sa wàll santaat leen bu baax a baax santaat sëñ Ousmane mi nga xamante ni moom lañ dalaloon ci suñu première partie santaat ñëpp ñoo xamante ni yéen a ñoo doon bàyyi xel lu ñu seetaan ki nga xamante ni moo di sëñ Lamine nekkoon ci régie bi moom it mooy jàppandal lépp bu image yi rafetee moom la bu lépp leeree rek moom la kon ñu koy santaat bu baax di ko gërëm di leen santaat yéen ñi bàyyi seen yitte toog di ñu seetaan di ñu bàyyi xel ñu leen di jox dig daje rek ci seen beneen numéro seen émission ak yelleef ak ci beneen cas bu ñu war a traité waat incha allah ngeen naan teg seen mbokk taalibe soxna Ruba mu baax mi ci Mouride 24. Sabal